ndogu annuel fii ci rond-point Ngor ku ci bëgg a jàpp numéro baa ngi 77 244 03 13 am na Wave am na Orange Money. xanaa booy topp ay jigéen toog si ay buntu kër doggaale ci mbedd ñu lay toroxal guddeeg bi teg suba ngoon ba weeru koor nga war a jël pause. waaw xanaa nag booy topp ni di ko topp ba digg weeru koor nag xanaa nga war kaa bàyyi man nëbbu ma lépp. ah nee nga danga maa rendre laa ma ne noonu ba toog. West Africa is a production. tey man maa la woolu woon fii pour ñu waxtaan boo gisee tey nag man ni la fii jàmm laa bëgg sama diggante ak yow ndax Mouhamed yaay taaw ci kër gi nekk sama mag jiitu fi ma war a xool ci say tànk di la roy ci jëf ju baax Mouhamed defoo ko Mouhamed koor yaa ngi iri leneen ak leneen yaa ngi iri Mouhamed man sa rakk laa waruma gis nag ñu lay wax lu ñaaw ma toog di xoole neexul tamit ñu may dégg sama gi day toog day naan day màndi nga xam ne loolu neexuma su ma sañoon suñu koñ bi kenn du la gën ak tur bi la tuddee su ma sañoon suñu koñ kenn du la gën sama papa nekk koo xam ne nii kilifa la ci koñ bi. booy arrêté nga may wax ay waxu papa neen kay sama caga bi. Binda soo fiir ngaaxee nga def mooy lan yow du ñëw di laaj xaalis nii comme ça. yow te doo ma dimbali nga yaakaar ma 100 000 francs am affaire nga. waaye non boo ñëwee di ko laaj xaalis chaque jour bu yàggee day sib nga àll tamit mais xel bi day daw te yow tey li nga laaj sax dafa bëri 100 000 francs nga waroon ko laaj 20 000 wala 30 000 laaj 100 000. 20 000 dépassé naa loolu. 20 000 ah non waaye bu def loolu waaye bu laajee bu yàggee day sib doo ñëw di laaj comme ni nga leen laajee tamit waxuma loolu comme nee naa ko mu xaar ma daara ja kan ñëw sama gaal ñu neexal comme daaw. neexal yow xamoo sa bopp de nga naan ma neexal xaalis duggul nga naan neexal looy neexal yow. bu xaalis duggul lu ma ko neexal. lu jënte nu xaalis duggee moo gën ci yow sinon doo dëbb ci gën gi. waaw ci xaalis duggul doo dëbb ci gën gi may wax lan. kon tey du ma noos mais man fa laa war a dem jëndee biscuit sax bitig bi xaaral. Munaas may wax nga may indi fii nii di ma tegal ay affaire de tux ak yow mooy lan la yow booy mënoo maa dimbali yow. heure bi waroon ma fekk ma teg samay bon teg samay naan di zembare comme ñëpp. Mouhamed merde yow lan moo tax bëggoo ku lay wax dëgg yow gis nga xolal gis nga boo solee sa dàllu papa mu jot la dangay def ni moom boo deful ni moom man sa rakk maay def ni moom gis nga doxaloo yoon dama la koy wax yaa ngi may dégg te nag xolal sa caga boobu di ñëw ci kër gi laa bëgg mu cërale ay tànkam sinon man ma lijjanti ko yaa ngi may dégg gis nga. di nga caga boobu noonu boo bëggee mu cërale ay tànkam si kër gi danga koy laaj sa baay bi la jóg. est-ce que yaa may dégg li nga caga boobu noonu sa baay heure boo demee yow sa ginnaaw mu xëy di ko tëddee soo ba ngoon te lu ma si gën a metti booy Munaas mooy lan si weeru koor gi la ngay def quoi booy yow sa papa yow lan la. léegi xas naa la doyatu la sama papa ngay sosal yow sama papa moo la gën téeméeri yoon li ngay def nii du ko def nit nga nin ko cëralee si koñ bi boo meloon ni moom noonu lañ lay cëralee kenn du la sikkal benn yoon dégguma sama papa yow laa dégg gis nga yow doo mag bu baax. te yow doo taaw boo xam ne nii royukaay nga yow doo nit ku baax te xoolal yow xamoo sax loolu. ma lay def lii quoi man lan laa def yàlla sax man booba. ay wax mu may te papa ma gën a nekk caga si koñ bi man nu ma mel rek sama papa la. allo boy foo nekk. ah booy li ma ñaari góobo yu taw waaye maa ngi nii sama côté koñ waaw léegi-léegi.
taw bi ah jaajëf waay. Mathieu. Saa yow saa ma jiwoo dama lay wax rek. waay dégg nga man waxuma ay waxi jiwoo waxal li ngay wax damay dem sama yoon yaa may dégg. waaye doo réglé ma wax ak yow si njëkk yow lan la waaye yow ngay jaay tàng xol ni. yow lan laay tàng yow si xol yow. saa xam nga dimbali ma wax sa mbàjj mi nga sol ni nga ma ay kii nii. xam nga c'est ça. xaw ma sasa booy. waaw c'est ça te mu na yow yaa ngi fecc rek. ok fecc bi voilà te mu na fecc rek. waaw maa ngi koy fàtte c'est ça. tey noir. ah nga dëgg ah sasa. voilà te mu tànn beeri. ok. waaw léegi yow doo wax sasa sasa mënoo ko sa waaw saa. waaw ngay sisa nii sisa mooy li ñuy tux. waaw si ça laa la wax xam nga si ça da nga ndoboon ko. ok. yow waaye kan moo ndoboon ay sisa. ah da nga foog si ça dafa may xamuma si ça may wax ba léegi de si ça te noir mu am ans. ok. da koo faat. yow wax nga dëgg yow. c'est ça. sa waay gi nag. xëy na nag xam nga c'est ça. xam naa c'est ça la gis. ok foo gisee yow. mooy si. waaw tamit yaa may gaañ fii yaa may gaañ. tel bi laa xaw a c'est ça mi ngi sol tuuti bu bële ak benn bële bu noir. ok. ba c'est ça sa bu la fecc rek mën a tëjee. ay ay boobu daal di kii daal di jéeg. ok looloo may rey. bu fi fekkee bu def nii sa coq yi day feeñ. oui ba c'est ça là bu fële. mi ngi moo def te noir bu rafet boo xamante ne gis naa ko da nga ndogal ko fi instant bi nag da laa lay wax te boo nga gaaw nga dim ko gisaat te dégg naa ko mu ne ma ana mu xaar mooy booy wu nooy bi yaa ngi dégg su dafa nag nag mu xaar di loxo noo ko jël sa loxo wax naa yow mais dama naa yow xanaa ma fàtte yow. voilà. maa nga may wax ay waxi ay booy mu xaar booy bu tooy boobu noonu. booy boobu nga xam ne buy wax ma. kooku nag xaju ndaw yooyu noonu. nga kooku bàyyi mu nag xaar non bu defoon ne rek booy man doomu géwël laa man sama baat dafa neex xale bu ma ne nga ne cëp. booy bu nga ba ñu dem foofu waay. nañ dem léegi nañ dem. yaa may lu yow tamit kon nag waxee daal. c'est ça lii. ay waay c'est ça nii waay ku doon laajte Fane Ngoye ngi ministre de la danse yow loo feccul baaxul. parce que. par curiosité bi loo feccul baaxul. bu ñu dee wax fecce kii moo tax ñu naan fecc. billahi parce que kii la mu jaroole ba mu def wakaam ba léegi mu ngi fa. ba nga fa. yow sabaram Malick Diagne ba la nga fa defoon fële sa wakaam sa égarette ba. sabar gaa ngi fa bind maa ngi fa ba léegi. effacé wul musul effacé. oto yi dañ fay jaar. terrain yi di fa jaar. lu ne peinture yi sax jaar nañ fa mais bind ba moo fa du lañ. yaa mën a fecc. bind ma. yaa mën a fecc. waaye mais kenn du yow. barke yonent bi ñamul ma si tër ba. ba ngay jàppal ma taal déggu ma. waxuma la rosaku sakut yow yaa mel doo doomu géwël. rosa ba seegin rosa ba seegin. wasa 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 ba seegin. ma waa yow kenn xamul loo jàpp ne rosa bu jàpp ñu ba jàpp rosa ba seegin rosa ba seegin rosa ba seegin. waaw yow loolu laa wax waay. barke yonent bi ki xamul waaw saa waay. saa bu xew. yow mii baara mbay sax ba dégg nga ne këcc ci nga taxaw. kon kii waxul. ba yaa wax naa ko lépp doo day dégg dëgg bopp kii fay na si yooyu bu yàgg. nekkatuma foofu. lu waral loolu. li ko waral man la concerné. damaa ñibbi si taxawaay samp nekk ci leneen. temps bi nga nekk nii non man nekkatuma fa. def na tànk bu neex bii daan ngolli ba géej mënu sax déplacé wu ñëw ci yéen. waaye léegi nag waxuma loolu kon demee noonu ku si nekk xam na ne sama xol ba ngay dem c'est ça da nga ko yóbbaale sama xol bi mu ngay dem da nga ko yóbbaale kon xanaa booy ñëw war nga ko mën a def si valise indilaatal ma ko ndax damay toog sax la xalaat
saa tamit bu ñëw ñu dund amour mu neex ngi war gën a yëkkati ah. xool benn la woon ci man te jox naa ko mu xaar. kan. yow kon yaay seen lu nooy lool. yow dama jaa ko laajuma la. nooy. yow loo xam seen lu nooy di boobu. yow yaa ngi solu nooy loolu ba léegi yow mu xaar mi nga xam ne dafa nooy ba waa koñ bi yëpp di ko wax man dama yaakaar ne est-ce que du ñooñu sax mooy ñi naan est-ce que du ñooñu sax ñu ngi koy jiwaale ñu naan waaw wala déet yow ku nooy kooku yow doo wër ñu góor xeere laajuma la gis nga mu xaar bu nooy boobu ba man ni banaana bu nëb man moom laay topp. mais da ngay ut bu dëgër bi da ngay wër bu dëgër yaa ne ko nii tamit yow mi dëgër waruma la ak say morom mu xaar rek laay topp. moo taxit ni nga jot lu nooy rek sàngal kam moom doo fa dem sàngal fa nii rek sàngal kam xam du fa dem de lu nooy rek duul su nekkee fi nii ñëwee waaye yow kii bàyyi maas pour woon waaw mais man tamit lan moom daal man tamit ku ma doxaan tamit du nangu man tamit am na lu ma dal de man tamit fan la jëm. c'est ça yow lan la doo bàyyi yow man nee naa la bëgguma la gañu mamita laa jëm. sa lu xees lool yàq nga ko waaye yow mu xaar kooku nan la fi mel man nu ma mel maa ko gën a jongama aller retour yow xanaa gisoo sama noirceur de benn ka toppal ma sa ndërëng coppati boobu rek ne doo ko bàyyi. c'est ça définition exacte du mot naturel sax yoroo ko yow doo ma bàyyi man nëbbuma la lan la. mu xaar bëggoo ma waaye maa la bëgg te sama mbëggeel doy na pour ñun ñaar wala yow loolu mënoo ko dégg. xanaa booy topp ay jigéen toog si ay buntu kër doggaale ci mbedd ñu lay toroxal guddeeg bi teg suba ngoon ba weeru koor nga war a jël pause. waaw xanaa nag booy topp ni di ko topp ba digg weeru koor nag xanaa nga war kaa bàyyi man nëbbuma la. nee nga danga maa rendre laa ma ne noonu ba toog waaye génnew la si. waaw sàll boor leen nag kaa foo nekk kaay wax c'est quoi l'amour what is l'amour mbëggeel tu qui en fait montre-toi pour qu'on puisse te voir te dire voilà yow tes messages yow baaxoo mbëggeel yow maay waat si yàlla que ni bis boo taxawee wallahi je vais te tuer lan mooy mbëggeel da ngay bëgg nit kooku bëgg keneen yow nga topp si ginnaawam di daw su nit kooku du la xool sax yow lan la bi c'est ça man bëgguma la bàyyi ma ka ñam mamita laa jëm topp ma nii nga ne lan la du lal armoire la coiffeuse ak 6 battant bu ma la ko waxaat topp ma mu xaar xoolal ma doon sax sere fekk ma ci biir kër gi ma jur góot la. jur góot la digg weeru ko naa fi nekk naa damay jur góot. boo xefee ma def lu gën a pire yow awal nii. waaye doomu kañ moom taa laa jëm. day rotation.